ñu da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanam yalla Maria mo na ma bëgg Souleyman 3 mois fay ñu ko xamna ni 4 mois fi ñu xala dé akabu mag la sank ba légui ma lay gis lan la bayu gudi rek bayu gudi ma ngi dem da xalé goor dem na nan da xalé goor dem nañu geet jël nañu inspecteur Issa Diop il va charger de l'enquête Souleyman, ñu nekk diko set pour crime bu mu def té da nga nekk di jappalé li nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non dem geej dem ci ay boori 22h gis nañ ko Souleyman mu fi li la la dem su guddi amna lu ma yegg sama yaram Souleymane la man xamna ni mom la sentir na ko